حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده على نعمة البحر ونشكره على ما سخره لنا فيه. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. ثم أما بعد، أيها الإخوة في الله، فهذا الموضوع عدنا إليه من جديد لما نراه ونشاهده في هذه الأيام تحت عنوان البحر وما فيه من العجائب. لقد أخبرنا بخسارة كبيرة وقعت في أبناء السنغال، وخاصة في مدينة مبور. فما هي هذه الخسارة وما حجمها؟ شباب أخذوا طريق البحر إلى إسبانيا من الأسبوع الماضي، ولا أحدا يعرف مصيرهم ولا خبرا منهم. وقد سبق أن أبين أن البحر بدايته معروف ونهايته مجهول، لا يعلمه إلا الله. عالم لا يحيطه إلا خالقه سبحانه جل وعلا، وقد يعد من أعظم مظاهر قدرة الله سبحانه جل وعلا في هذا الكون. فهو عالم واسع مليء بالعجائب والأسرار. فبرحمة الله سبحانه وتعالى جعل النجوم الاهتداء بها في ظلمات البر والبحر كي يهتدي بها الناس في أسفارهم ومعرفة الطرق. فقال جل سبحانه وتعالى: هو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، سورة الأنعام. ومن عجائب هذا العالم أمواجه وعمقه وظلماته، لا إله إلا الله. يقول الحق جل وعلا وقوله الحق، وهو يصف الظلمة الشديدة في أعماق البحار، حيث يتراكب الأمواج فيه لنعلم حال الكفار أو الكافر أو الجاهل. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه من فوقه سحاب، ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها، ومن لم يجعل الله له نور فما له من نور. إخوة الإيمان في الله، هذا هو البحر الذي يموت فيه أبناؤنا من أجل الحصول على المال. وأخيرا وليس آخرا، فلكل مسؤول أن يأخذ مسؤوليته تجاه الأبناء
لقوله صلى الله عليه وسلم لقوله سبحانه جل وعلا وقفوهم إنهم مسؤولون. وقوله تعالى في سورة التحريم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا إلى آخر الآية. عباد الله، صلوا وسلموا على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، doomu ndey yi ñu dollee santaat sunu borom tabaraka jalla wa ala ci xéewal yi mu ñu defal. xéewal yooyu bokk na ca xéewalu géej, réew mu yàlla defal xéewal bu toll noonu yow boole na la ci réew yi nga xamee ne réew yooyu dañoo gën a am solo ci àddina bi, ndax du réew yépp ñoo am géej. sunu Sénégal bari na ay réew yu sukkandiku ci moom ngir dundee ay mbir yu nekk ci géej, te amaana réew yooyu lañu yor ci alal kenn xamul lu mu toll. waaye géej dafa nekk xéewal bu rëy, moo tax suñu borom tabaraka jalla wa ala mu bëgg ñu ñëpp di jot ci xéewalu géej. moo tax yiy jóge ci géej ñu ne lépp a dagaan, amul rendi. moo tax ma ne suñu doon rendi yiy jóge ci géej, ndax waa Mali dinañ jot ci géej? ndax jën dafa gaaw a dee, jën lu gaaw a dee la. kon bu ñu ne woon ne nañuy rendi jën yi ak quantité yi ci gaal yi di jàpp, kon ndax yaakaar naa réew yu bari duñ ci jot. waxuma laa ay réew sa waaye ci dëkk bi fii dana bari ñoo xamee duñu ndawaloo jën. kon ñu ngi koy sant ci xéewalam yooyu. ci xutba bii nag dañ cee dellu siwaat, ndax lu ñu jëloon la def ko temu xutba, ndax dafa am solo. mooy albaxru wa ma fihi min al ajaib, maanaam géej ak li ci nekk ci ay xéewal. moo tax xutba bi xutba bu am solo la, bu mat a déglu la, bu mat a wesaare la it. xutba bu am solo la. moo tax ma ne laqad uxbirna bi xasaaratin kabiratin waqaat fi abnai Sénégal wa xaasatan fi madinati Mbour. dañoo jox information ne kat am na perte gu rëy boo xamee ne dal na ci kaw Sénégal. perte gu rëy la. aw nit ñu duy ci gaal ba mu fees del, ñu déparé côté Gambie bële, ñu ne fan la ñu jëm, ñu ne Espagne. ba suñ jonn yàlla tey kenn amu ci information. ñu ne gaal ga kat la ca ëppoon ay doomu Kayaar lañu. information boobu yaakaar naa ñu bari ñoo ko jot. ana gaal ga kan moo ci am xabaar? ñu naan déete waaye am gaal goo xamee ne déparé waat na fii Mbuur duy ay nit ba fees, gaal ga kenn gisu ko ba suñ jonn yàlla tey. kon xasaara bu mag la boo xamee ne nga wax ni mu toll sax jafe na ci ay ndaw yoo xamee ne jël nañu yoonu géej gi. ñu ne fan lañu jëm, ñu ne Espagne lañu jëm. ba léegi kenn xamul seen mujjuwaay
لا أحد يعرف مصيرهم ولا خبرا منهم. géej nag mooy àddina bi nga xam ni nit ñi xam nañu fi mu tàmbalee. tefes gi ne fii la tefes gi tàmbalee nit ñi xam nañu ko. bidayatuhu maarufun wa nihayatuhu majhulun. xam nañu fi géej tàmbalee mais kenn xamul fan la géej yam. amul ku ko xam. aalamun la yuxiituhu illa xaaliquhu subhanahu jalla wa ala. géej benn àddina la boo xam ni kenn peegu ko ku dul borom bi tabaraka jalla wa ala. xam-xamu géej amul ku ko peeg. commandant Cousteau di ab tubaab xereñ lool ci mbiru géej wër na géej gi fu ne waaye tuuti la ca am ci xam-xam. commandant Cousteau xamu ci lu dul tuuti. même ñi nga xamee ne ñoom dañoo spécialisé wu ci mbiru géej xam nañu fi géej tàmbalee waaye xamuñu fi géej yam. yàlla subhanahu wa taala rek moo ko xam parce que ab àddina la. moo tax wa qad yuaddu min a'zami madahiri qudrati alxaaliqi subhanahu jalla wa ala fi hada alkawn. bokk na ci li nga xamante ne bii dafay feeñ ci kattanu borom bi tabaraka wa taala nit ñi di ko teg seen bët mooy géej. géej àddina la. waasiun maliun bil ajaibi wal asrar. géej dafa fees dell ak ay kéemaan. dafa fees dell ak ay sekkere yu nekk ci biir géej yoo xam ne tey bu yàlla subhanahu jalla wa ala ngeccaloon géej gi rek maara day taal. waxuma laa moo li ci dugg waaye kenn du fi des. yàlla bu ngeccaloon géej li ci nekk ci ay ajaib, li ci nekk ci ay xeetu jën xel mënu koo xalaat. mënul woon a xalaat ne est-ce que lii mi ngi woon fii. li ci nekk ci ay ndundat même Iblis sax moom ci géej la nekk. Iblis su xëyee bay ngemb ay soldaaram di leen yebal ci géej la ñuy déparé. moo tax c'est grave li ñuy def naan dañuy ndëppal géej gi. shirkul akbar mooy nga dem ca géej ga di ko ndëppal di fa rendi ay nag. loolu ndax gisuñu ko. ñan ñoo koy def ñuy tuddewoo ne ñoom ay jullit lañu dem ca géej ga di fa ndëpp. jinne yu baree bari ñoom ñu ngi ci biir géej gi la nga gis. foofa la ñuy déparé di attaquer si ci kaw te yow pourtant kaw gi moo nekkoon sa ndëgër laay yow. parce que géej amul fu nit di jafandu ci géej. yow bu dee ci kaw gi xaw ngaa mën a am sax foo jafandu mais fële ca biir géej ga. moo tax léeg-léeg nga dégg gaa yi ñu ne am na lu ñu feeñu ci biir kañ am na lu ñu feeñu. ñu dem ba di ko jiiñ ay nit naan ñii ay dëmm lañu ñii ay déedéet. foofu dafa am ay jinne yu fa nekk te yéen amaanaa bi ngeen di déparé fii sax yéen préparé wu leen ko. ban gaal nga gis ci gaalu locce yi mu am douche? ban gaal nga gis ñu ne ay góor ak i jigéen ñu ngi dugg ci gaal yooyu ndax am na lu ko gën a danger? te xamuñu léeg-léeg gaal yi ñaata nombre la war a yóbbu. xamuñu gaal gi ñaata maanaam li mu war a def mu waajaxa ci ay vague ñoom xamuñu ko. dañuy estimer noonu rek li ci nekk ci ay asrar li ci nekk ci ay ajaib. pétrole bi la fa nekk ci pétrole ak yeneen ya fa nekk ci ay or la fa nekk ci ay jamaa la fa nekk ci yoo xamee ne nit mënul taxaw di ko expliquer. waaye nag ci kattanu suñu borom subhanahu wa taala ak yërmandeem moo tax mu am lu mu defal ñii dem ci géej.
ngir ñu ci ginde ko yooyu mooy biddéew yi. biddéew yi borom bi tabaaraka taala bokk na ci njëriñ yi mu ci defal doomu aadama mooy ñu ci gindee ko ci lëndëmu géej ak jéeri. aw lu ci bari ci mool yi am na ci mool yoo xamee ne sax fii sax mënuñu ko. mool yoo xamee ne ñoom seen xam-xam ci wàllu géej mooy GPS wala sax boussole bi ñu yor. pourtant GPS dafay paan. GPS dafay paan. boussole léeg-léeg ñu di ko nattale ak biddéew yi te am na ay mool yoo xamee ne waxuma la sax ñi nga xam ne dañuy tëgg ay combat ay mool yoo xamee ne ñoom dañoo xamul sax biddéew. léeg-léeg sa GPS mën naa paan ñàkk xam compas ak ñàkk ko mën a régler waaye léeg-léeg nga gis ci ñoo xamee ne am na lu ñu ci xam nga xamee ne boo tolloo fenn fi ñu ne la 50 bii kat mooy Dakar directement. 200 nangam bi mooy Mbuur yooyu soo ko xamul la bëgg a yëpp gaal ba mu fees ne dama koy wutee alal foo jëm. suñu borom tabaraka jalla wa ala biddéew yi daf koo def ngir nit ñi di ci gindeekoo ci géej gi ak ci jéeri gi. huwa alladi jaala lakum an-nujuma li tahtadu biha fi zulumaati al-barri wal bahri. suratu al-Alaq. bari na ñoo xam ne dañuy woote woo ak mool seen moyen rek moo leen yóbbu ca géej ga mais amuñ si benn xam-xam te li gën a danger nag mooy ngay jëm ci loo xamante ne bii wala ngay jiite loo xamee ne yow amoo ci benn xam-xam. wa min ajaibi hada al alam amwaajuhu bokk na ci kéemaan yi nga xamee ne ñooy kéemaanu géej mooy ay vague yi mooy gannax mool moo xamee ne benn côté rek la xam tuuti soo ko ne woon ne njaa kaw njëlagoon suuf yooyu yëpp amul benn bu mu ci xam ba pare bëgg yëpp gaal ba mu fees amandi bokkuma ci ñu koy tuddoo xam waaye dangereux lu dangereux moo tax ma ne même gannax yooyu ngay gis noonu am na ay mool yoo xamee ne ñoom xamuñu gannax yi ñaata lañu te dafa laaj nit ki xam ko. bari na fi ay capitaine yoo xamee ne mënuñ laa wax gannax ñaata la kañ lay dal kañ lay unni kañ lay unni weer wi su tolloo fan lay gannax weer wi su tolloo fan la géej gi di dem ca avancé weer wi ci tolloo fan parce que relation yu dafa am ci diggante géej gi ak biddéew yi géej gi ak weer wi géej gi ak nangam ak nangam yu ci bari dafa am yooyu yëpp xamoo ci dara. moo tax suñu borom tabaraka jalla wa ala bi muy ne misaal mbiru yéefar yi mu daal di ne aw ka zulumaatin fi bahrin lujjiyyin yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi as-sahaab zulumaatun ba'duhaa fawqa ba'd izaa axraja yadahu lam yakad yaraahaa wa man lam yaj'al illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. tàmbali bi rek nga xam te ñu si bëri xamuñu fi ñu jëm xamuñu fa ba suñu faale. xóotaayu géej léeg-léeg nga jàpp ne matériel yi nga yóbbu ci ay buum ak ay taag ak ay yu mel noonu amaana bu danger ñëwee mën ngaa seet sagar mais loolu yëpp duñ ko waajal te am na xóotaayu géej foo xam ni kenn mënu ko natt kenn mënul wax ne xóotaayu géej gi fii la yem te foofu noonu day dem ba dootul amati leeraay lépp benn couleur lay doon zulumaatun ba'duhaa fawqa ba'd. am na ci xóotaayu géej foo xam ne yenn jën yi sax mënuñu faa dund dañuy exploser même doomu aadama sax am na ci xóotaay yoo xam ne boo fa bëggoon a nuur sa nopp yi mooy toj mooy def tëf génn deret
boo tàllaloon sa loxo ci yenn xóotaay géej dootul am couleur moo xam ñuul la moo xam lu mu mën ci doon ñuul rek la lay jox zulumaatun ba'duhaa fawqa ba pare nag vague ci kaw vague parce que am na vague yoo xamee ne ngelaw si moo koy créé mais am na vague yoo xamee ne aussi ñoom foofu lañu dëkk toujours daf lay wan ne fii la tefes gi féeti waaye xam-xam boobu tuuti la ci kon géej gi noonu ci ni mu doonee àddina commencement bi ñu xam ko waaye xamuñu fan la jeexee xóotaay bi xamuñu ko xamuñu lan mooy ay vaggam xamuñu lan mooy ay ngelawam xamuñu ban relation la am ak biddew yi waajaluñu ko ba pare bëgg cee dugg ne dañuy uti alal ana lan moo ko jaar lii de addina bii di géej ci la xale yi di dugg di faate moo tax li may jeexale mooy fa li kulli mas'ulin an yaxuda mas'uliyatahu kenn ku nekk ci responsable na nga jël sa responsabilité képp ko am responsabilité ci lii da nga cee war a taxaw ci njaboot man day wax dëgg fa yàlla doonuma kenn ku dul kenn rek ci société bi waaye découragé loo na ay nit ba ñu toog ay malien jóge nañu Mali ñëw fii fekk ma sama place bëggoon a dem ma découragé leen wax leen danger yi ci nekk wan leen ne su leen état yëgoon sax yéen seen mbir day yem fii ba ñëw ni tey mujj nañoo ba nii ko loolu benn misaal la ci kon taxawaay bu mel noonu la ñuy encouragé ñëpp képp koo xamee ne rek yëg nga kuy waaj a dugg ci lu mel noonu ci danger yooyu ci aalam boo xamee ne xamoo ko jëm foo xamut na nga defaat taxawaay rawatina nag bu nekkee sa njabootu bopp foog nga rek boole taxawaay boobu la kenn ku nekk war a taxaw ci njaboot gi ngir aaya bi yàlla di wax naan waqifuhum innahum mas'ulun loolu nekk responsable ca loola rek jël ci sa responsabilité ba mu mat sëkk kon njaboot gi kenn warul leen a bàyyi ñuy jël yoon wi naan dañuy wuti lu ñu teralee seen waajur yàlla subhanahu wa taala dafa dénkaane diine ci ba pare waaye wërsëg bi daf koo garanti ñaata ci ay nit ñoo àgg ba pare faatu ñaata ci ay nit ñoo àgg amuñu liggéey ñaata ci ay nit boo ko doon compter du jeex du xaaj du ne soo demee rek am déedéet yàlla moo joxe subhanahu wa taala te nag nañu fexe ba jaar ci yoon yi yàlla rëdd ne nañu ko utee dafa am alkasbu fil islam wutin ci l'islam dafa am waqifuhum innahum mas'ulun beneen bi ci tegu yàlla subhanahu wa taala woo ñi gëm yàlla mu ne leen yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquduha annaas wal hijaara ba ay ba jeex yàlla di woo ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm mu ne na ngeen fegal seen bopp fegal seen njaboot qu anfusakum wa ahlikum naara na ngeen leen fegal seen bopp fegal leen safara kon nag loolu itamit beneen aaya la bu wane ne kon ñun dañoo war a protéger njaboot gi ci anam yëpp rawatina dugal seen loxo ci loo xam ne daf leen di alak wóolut de ñii naan xaru la ñii naan du xaru wóolut ku ci am njaboot na ngay protéger sa njaboot ci ñu bañ a tàbbi ci safara noonu nga war a protéger sa njaboot ci ñu war a tàbbi ci loo xam ne def leen di lool kon lii lu am solo la gannaaw bi nga xamante ne bii dégg nañu aw naqar aku tiis ci njaboot gi te loolu yàgg na di fi am kenn ku nekk la nga jëlaat say matuwaay kenn ku nekk la nga taxawaat xam ne ab jullit nga te yàlla subhanahu wa taala li mu la rëddal ne loolu danga koy am ala kulli xaal doo faatu mu te amoo ay dañ dajale alal judul jeex
ba bàyyi woon santaane yàlla subhanahu wa taala ci alal jooju jëriñoo ci dara yàlla bu ñu yàlla bàyyi suñu bopp rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه عباد الله قوموا إلى الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا